ñëw bi ñu ñëw fii lu am solo la seet si ab sénégalaise comme ñun jël xaalisam bu moomal boppam yóbbu ko feneen lu dul andi ko fii ci réew pour investir ko fii pour lu jëmale askan wi kanam te li mu jiital mooy jigéen ak ndaw ak aada boo boolee loolu nag moom mooy téye développement boobu si woy nga nit ñi sant la ci gërëm la ci nga am lu kenn amul waaye bu la neexoon yem ci mais nga ñëw xool secteur boo xamante ne fii ci réew mi gisuma benn jigéen bu ci ne te Afrique sax boo ko wëree mun nga bañ a gis exemple yu bari nga dugg ci gëm ko jël say koppar def ci jël ay sénégalais ñu ciy liggéey loolu defal nga ko jigéen ñi Afrique yëpp defal nga ko jigéen ñi fi ñun loolu rek war naa mën a tax kilifa bu nekk ci réew mi wala képp koo xamante ne am na xalaat mu ñu gunge la ci investissement bi di wax it ne fii nga xamante foofu la ñu nekk tey jii muy Femme FM groupe Go Média nekk na fi ñu ñëw fekk nañ fi environnement fekk nañ fi condition yu am solo parce que ku fi ñëw di nga xam ne fii investissement moo fi nekk moo tax may ñaan ñi fi nekk di liggéey ak yow ngeen ànd liggéey te bañ a déglu wax yu doy waar yi parce que suñu réew mi nag dafa am ay influence yoo xam ku leen di déglu sa liggéey mën naa ñàkk yegg fi nga jëm na ngeen joxante loxo parce que li ngeen bëgg moo ëpp doole jafe-jafe yi ngeen daje li ngeen bëgg nag fixé wu leen ci jafe-jafe yi ngeen contourné leen te jàpp na ne fii ak quelque temps ñëpp dinañu xam li ngi fi def ñëpp dinañ gis njëriñu investissement bi li ngay def ni nag état ngay gunge parce que boo buggee jàppale jigéen ñi éduquer ndaw ñi informer sénégalais yi ba ku ci nekk xam li xew ci réew mi ak àdduna beeg fépp loolu liggéeyu état la moo war a créer les conditions pour que loolu am bu amee nag ku dëkk ci réew mi jël kopparam pour gunge politique état boobu defe naa day doon loo xamante ne ñëpp ñoo ko war a servir. Femme FM, la radio des femmes, des enfants et de la musique. 87.9 Dakar.